مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp nuyu bi salaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu am mbégte ñëw tey sunu ñetteelu jotaay ci sunu téere bi di tanwiirul halak bu al imaamu suyuti al imaam jalaaluddin suyuti. ci sunu jotaay bi mujj noo ngi woon ci imran ibnu husayn nga xam ne daraan dégg malaaka yi di ko nuyu, waaye bi mu amee woon hémorroïde ñaasu nag loola takk déggatul nuyoo malaaka yi, waaye après ginnaaw loolu mu daal di bàyyi ñaasu yi nag. bi mu bàyyee ñaasu gi faju ci ñaasu bi mu ko bàyyee nag la malaaka yi ñëwaat di ko nuyu. kon loola dellusiwaat na ci ak mu jëm ba mu waxoon mu tarif ne ko maa ngi lay wax lii mooy malaaka yi dañ ma daan nuyu, waaye bi mu amee hémorroïde ba ñaasu faju bu ñuy wax alkayu déggatuma malaaka yi di ma nuyu, waaye bi ma ko bàyyee nag malaaka yi ñi ngi ñëwaat di ma nuyu. ne ko lii ma la nettali nag su ma faatoo mën nga koo nettali, waaye su ma faatuwul nag na yem sama diggante ak yow. foofu lañ yemoon nga xam ne tey ibnul asir wax na ci an nihaaya. ibnul asir téere ma ñu wax an nihaaya nee na lii li muy wundu mooy imran ibnu husaynu malaaka yi dañ ko daan nuyu muy dégg seen nuyoo. bi mu ñaasoo nag ngir feebar boobu mu amoon te mooy hémorroïde bi taraku salaama alayhi, ñu dakkal ñu bàyyi nuyoo giñ ko doon nuyu. mu ne li anna al kayya yaqdahu fi tawakkuli wa taslimi ila llahi taala wa sabru ala ma yubtala al abdu wa talabu shifaa min indihi wa laysa zalika xaadihan fi jawaasi al kayyi walakinahu xaadihun fi tawakkuli wa huwa darajatun aliya. nee na nag ñaasu kooku mu ñaasu daroon maanaam daa mel ne ñaasu gi dafa dàqonteeg wakkeerlu ci yàlla ak jébbal lépp yàlla ak muñ ci li la yàlla nattoo. waaw day mel ne ñaas googu dafa dàqonteeg wakirlu ak bàyyi mbiri suñ borom ak muñ ci li la yàlla teg. mu ne waaye ñaasu googu loolu nekkul ne dafay jam ci daganuk ñaasu gi. ñaasu moom dagaan na ndax ay addis ñëw na ci, waaye nag dafa dàqonteeg wakirlu. moo tax mu ne walakinahu xaadihun fi tawakkuli googu dara ju kawe la. kon loolu moo waroon imran bi mu ñaasoo rek déggatul nuyoo malaaka yi ndax loolu dafay jam ci wakkirlu gi ci yàlla. moo tax mu ne ibnu saxd indi na ci tabaxaat jële ci xataada ne anna al malaikata kaanat tusaafiu imran ibnu husayn radiyallahu anhu xataa tawaa fatanahat. nee na xataada nee na malaaka yi dañ daan saafuwante ak imran ibnu husayn radiyallahu anhu, waaye ba mu ñaasoo rek loola dañ. abu naim indi na ci dalail jële ci aya ibnu said alxataan mu ne saxaaba yi daal amu ci kenn ku ñëw basara ridwanullahi taala alayhim ajmahin ku gën imran ibnu husayn radiyallahu anhu. fanweeri at
malaaka yi di ko nuyu fanweeri at am na ko malaaka yi di ko nuyu. Tirmisi yu indi na ci taarixam ak Abu Naim ak al-Bayhaqi yu fii dalaa'il an-nubuwwa ñu jële ci an adalat jigéen la mu ne wala an adala xaala waa kon góor la waxul xaalat mu ne Imran ibn Husayn radiyallahu anhu daanañu digal ñi di ko baleel néegam daanañu digal ñu di ko baleel néegam wa nasmahu assalaamu aleykum wala nara ahadan nee na ñu dégg kuy nuyoo ku naan assalaamu aleykum di ko wax te nee na duñu gis kenn ndekk booba malaaka yi ñooy nuyoo kon adalat mi moom itam am dégg na nuyoo boobu ba tey Tirmisi moo ci teg ne haada taslimul malaayika nee na asalaamaaleykum jooju ñu doon dégg te duñ gis kenn nee na loola nuyoo malaaka la léegi-léegi sax am ñu muy dal nga jékki-jékki toog fenn fu wét dégg ko naan asalaamaaleykum ba yow nga dégg ko ne waaleykum salaam ñu xool duñ gis kenn waaye Tirmisi nag nee na loolu moom haada taslimul malaayika haada taslimul malaayika loolu nuyoo malaaka la. Tanwiirul Halaq nee na xujjatul islam te mooy Abu Amid al-Xasaali radiyallahu anhu nee na wax na ci téere bu ñuy wax al-munqizu min ad-dalaal nee na ba ma noppee ci jàng laa jublu ci sama yitte dëgmal yoonu suufiyanke nee na ma xam-xam bu wér ne suufiyanke yi ñoom ñoo soobu ci yoon wu jëm ci yàlla seen doxin ak seen jikko mooy gën gi doxin ak gën gi jikko seen yoon wiñ jaar mooy gën gi yoor seen jikko mooy jikko ji gën a sell daal ne bu ñu boole woon xelu ñu am xelu ak xikma xukama yi ak xam-xam ñi nga xam ne ñi ngi ci secret sariha ci borom xam-xam yi duñu soppi dara seen doxin woowu ak seen jikko yooyu mënuñoo fexe ba soppi ko lu gën ci ñoom ndax ñoom kat seen yëngatu yëpp seen dal yëpp ci zahir ak ci baatin dafa làmboo leeruk muskaatu nubuwa te nag leer googu amul genn leer gu fi nekkaat gu ñuy leeroo ginnaawam nee na ba àgg ci moom alxasaali di wax ne ñoom suufi ank yooyu danañ dem ba ci lu dul ay nelaw ñuy gisanteeg malaaka yi ak ruuxu yonent yi di dégg seen baat yi di tànqee ci ñoom ay njariñ nee na sax danañ weesu étape boobu dem sax bay min musahadati suur wal amsaari ba àgg foofu nee na sax danañ dem ba àgg ci dara yoo xam ne sax melal ko wala wax ko dana jafe loolu la Xasaali wax xaadi Aboubacar ibnu Harib ibnu al Arabi doon kenn ci aimatul malikiya wax na ci téere bu ñu wax xaanoonu tawil nee na suufiyanke yi nee nañ nit ki bu amee laabug bakkan am sellu xol dagg gàllankoor yëpp yu dox yi sabab dagg gàllankoor yëpp ci àdduna ci bëgg daraja ci bëgg xaalis ci bëgg jaxasoo ñu dagg yëpp jublu yàlla ci seen lépp nag seen xam-xam ak sax ci xam-xam ak jëf ju continuer nee na bu ñu yàggee ci loolu suñ borom day wuññu seen xol yi ba ñu gis malaaka yi di dégg seen wax yàlla daan leen feeñal ruux yonente yi ñuy dégg seen wax moo tax Ibnu Arabi nee na gis yonente yi ak malaaka yi ak dégg seen wax mumkinun lil mu'mini karaama lu mën a nekk la ñeel ki gëm yàlla mu nekk karaama ci moom waaye mën naa nekk it ñeel ab yëfar mu nekk xoqoba walil kaafiri xoqoba mu nekk ak mbugal ci moom moo tax mu ne as-Sayx Izzuddin ibnu Abdusalaam wax na ci alqawaidul kubra ibnu alhaj ci téere mu ñu wax almadaxal téere bu am solo boobu nee na ruxyatul nabii sallallahu alayhi wa sallam
fi lyaqasati baabun dayiq wa xalla man yaqulu dalika ila man kaana ala sifatin aziz wujuduhu fi hada samaani. nee na ibnul xaaj wax na ci madaxal ne gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci dul ay nelaw nee na buntu bu xat la de néew na ñu mën a àgg foofu de te it nag lu jafe la ci suñ jamono ji bal sax da nga naan sax li gën a not mooy amul waaye nag ànd ak loolu yëpp nag du tax ñu di ngat ñi nga xam ne woote woon nañ ne gis nañ yonante bi ci akaabir yi ci kuyu wëlu yi ci ponkal ya ñi nga xam ne yàlla da leen sàmm ci seen saaxir sàmm leen ci seen baatin mu ne am na ci lenn ci borom xam-xamu saaxir yi ñuy dingat gis yorante bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw ñu indi ay tegtal ne daal al aynul faniya la tara al aynul baqiya bët bii nga xam ne day jeex daal du gis bët bi nga xam ne du jeex daal ne loolu lañ bëgg a wax nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci àlaxira di kërub des ga ki ko gis nekk ci kërub àddina gi nga xam ne mooy kërub jeex gi mu ne waaye ku ñu wax sayidi abu muhammad ibnu abi jamra radiyallahu anhu moom daana résoudre problématique bii daane ko résoudre ne ki gëm yàlla su faatoo dana gis yàlla te yàlla moom du faatu kenn ci ñoom mën naa faatu ci bis bi juróom-ñaar fukki faatu te teewul bu dee ko gëm yàlla day gis yàlla ëllëg. xaadi sarafuddin hibatullah ibnu abdurrahim al barisi wax na ci kitaabul ixtiqaad ne yorante yi alayhimu salaam ginnaaw ba ñu faatoo dañ leen a delloo seen ruu ñoom ñu ngay dund fa seen borom mel ni martyr yi mel ne shahid yi ju dee ci yoonu yàlla. mu ne yorante bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo gis nañ ko yorante bi xibaar loo xam ne dëggu la. ñaareel ba nee na julli gi ñuy julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gaaral yorante bi tey sëlmal gii ñuy sëlmal ci yorante bi naan ko assalaamu alayka ayyuhan nabi loola yorante bi da ciy jot te yàlla dafa xaraamal ci suuf mu lekk yàpp yonente yi alayhimu salaam moo tax baari si nee na sunu jamono jii dégg nañ ak jamono ji ko jiitu mbooloo di wax ne ñoom gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaxasatan ci lu dul ay nelaw ginnaaw ba yonente bi wàccu liggéey nee na الشيخ إمام الشيخ الإسلام أبو البيان نباء ابن محمد محفوظ الدمشقي وحنا كوايام يا وحنا كوايام يا نينا الشيخ أكمل الدين البابرتي الحنفي وحنا مومتام ci صرف المصاريخ batay wala sax wax jooju nañ ko bàyyi ba ci karam ñu ñëw ci nee na ku ñu wax Safiyuddin ibnu Abil Mansour wax na ci risaalam ak Cheikh Xafifuddin al Yaafi'i fii Rawdu Rayaahiin nee na sëriñ bu mag ba royukaay bu mag ba ku xam yàlla ka barkeb jamonom jooju ku ñu wax Abu Abdullahi al Xursi nee na al Ghalaa al Kabir bi mu ñëwee Misra Égypte dafa jugoon ngir ñaan ñu ne ko bul ñaan mbir mi ko ci ñaan kat duñ la nangul nee na mu tukki dem saam nee na ba ma jegee fu ñu wax xarijul xalil alayhi salaam nee na yonent yàlla Ibrahim dajeeg man ma ne ko yow yonent bi yàlla bi ganale gi ma bëgg a ganale daal na nga ko def mu doon ak ñaan jëme ko ci waa Misra mu ñaanal leen yàlla wuñ ñi loola ñu nekkoon mu ne xaalal yaafi wa xawluhu talaqaanil xalil xawlun xaq laa yankiruhu ila jaahilun bi maxrifati maa yaridu alayhim min al ahwaal allati yusaahiduuna fiha malakuutu samaawaati wal ardi
nee na wax ki mu wax ne ma dajeeg xaritu yàlla ba muy yonent yàlla Ibrahima nee na wax ju dëggu la kenn du ko dingat ndare ku réere axwaal yi nga xam ne dinaa rat ci ñoom gaa yooyu te la ñuy jàkkaarlool ci malakootu samaawaat wal ardi ak gis ga ñuy gis yonent yi te yonent ñoom ñu ngi dund xayru amwaatin ni ki nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la gisee woon yonent yàlla Moussa bi muy rayaan gis na ko ci suuf ci baytul maqdis ci si leen julli waaye gis na ko ci asamaan si moom itam moom ak mbooloo ci anbiya yi mu waxanteeg ñoom te nag sax na ne lépp lu dagan mu nekk mu'jiza ci kawteef dagan na mu nekk karaama ci ab yonent kon loola tamit na leer te yonent bi moom loola dal na ko gis na Moussa ci baytul maqdis waaye bi mu yéegee ci asamaan tamit gis na Moussa ba tey Ahmad indi na ci musnadam ak xaraiti fi makarimil axlaaq jëlee ko ci min tariqi abin aliya ñu ne benn waay ci ansaar ne damaa génn sama kër jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma gis ko mu taxaw ak benn waay nee na ma jàpp ne dañoo am aajo daa am lu ñuy waxtaane waaye dina taxawaay bi yàgg lool ba ma yërëm yonente bi ci taxawaay bi waa ji demee ma ne ko yow yonente bi yàlla bi sa taxawaay bi yàgg na de man de doon naa la ñeewantal sax ci taxawaay bu yàgg bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wala xartu aytuhu kon gis nga kii ma taxawaroon xultu na am nee na ma ne ko waaw xaala sallallahu taala alayhi wa sallam atadri man huwa xultu laa yonente bi ne ko kon xam nga kon gis nga kii ma taxawaroon mu ne ko waaw mu ne ko ndax xam nga kan la mu ne ko déedéet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daalika jibril kooku kat mooy jibril maa saala yuusini bil jaari xatta sanantu annahu soo yursu moom de dañu di ma dénk wàllu dëkkandoo di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar na dëkkandoo su faatoo boroomu dëkkandoom dana ko donn yonent bi daal ko wax ne ko amma innaka law salamta radda alayka salaam moo ne boo nuyu woon de kon dana la delloo ab nuyoo kon waa jooju bokk ci al ansar gis na jibril mu taxaw ak yonent bi xamutoon na jibril la waaye ba mu demee mu laaj mu ne yonent bi taxawaay bi kat yàgg na xaw naa laa yërëm ci xaw naa laa ñeewantal ci taxawaay bi mu ne ko kon ki ma taxawal nu nga koo gis mu ne ko waaw mu ne ko kooku jibril la dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo dana donn morom bi daa mel ne ñu ngi bëgg a guddal kon mën naa yem fii ba jotaay bi di ñëw ñu continuer ak yéen ci jamono yonent bi ñi nga xamee ne gis nañ jibril mu taxaw ak yonent bi incha allah kon borom tanwiirul xalaq indi na la ne Imraan ibnu Husayn ci saxaaba yi la malaaka yi daanañ ko dégg daana saafanteeg malaaka yi benn mi ngi noonu indi na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rayaan gis na Moussa ci asamaan si ci baytul maqdis waaye gis na ko ci asamaan si ñu ne kon lépp lu nekk mu'jiza ci ab yonent dana dagan mu nekk karaama ci waliyu kon ab waliyu mën naa gis yonent boo xam ne nii làqu na waaye tamit indil na ne am na kenn ci ansaar yi génn na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ak kenn ba taxawaay ba yàgg lool mu am ñeewantal ci yonent bi ci taxawaay boobu ba waaje demee mu ne ko yow de yonent bi sa taxawaay bi yàgg na ak waa ji mu ne ko kon gis nga ko mu ne ko waaw xam nga kan la ma ne ko déedéet al ansaar yi mu ne ko déedéet mu ne ko kooko jibril la dañul di ma dénk wàllu dëkkandoo di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo danaa donn morom ji moo ne de boo ko nuyu woon dana la fay kon mbokk yi mën nañoo yem fii incha allah ba jotaay bi di ñëw ñu wéy ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna.